di nuyu jiital ci kilifa gi gannaaw bi ñu ñaanale sang bu màgg bi di sëñ Muntaxa Basiir yal na fi yàgg te wér di ci toftal sëriñ Amdi Xadi Faal mi nga xamante ne fekk nañ ko ci biir sànq waxtaan ak ñoom mu ñaanal ñu andi woon kàddug nuyu ci weeru tëdd gi di kàddug ziyaar mooy tànk yi nga xamante ne moom lañ fiy dox waaye yàlla def na fan yi ñu génn ay tiis yu bari teggaloo ci njabootu sëñ Tuuba di ko dalee ci sëñ Daam ba ci sëñ Amdi Moodu Benda Faal mi nga xamante ne moo nekkoon xalif fii te bu mu dëddoo yàggul ba ci Daaru Muxti gëla nga xamante ne ba ñu jógee kër Daam fa lañuy dem bëgg a dem ak sëñ Moustapha Salim ñu ne woon nag dinañ ñëw àndi suñu njaal bokk ak yéen naqar gi bokk ak yéen tiis gi waaye di sant yàlla gannaaw bu ñu ñëwee fekk leen ngeen tegoo nattu gi waaye nangu ko tamit te wéyal liggéey bi nga xamante ne moom ngeen sasoo te ñëpp xamee leen ci di njàmbaar mu yoon sëñ Tuubaa bi nga xamante ne ku ko wax sëñ Ibra Fall muy exemple nag ak modèle yoo xamante ne àdduna yëpp la ko yàlla jox waaye Sénégal fii ku ne rawatina ndaw ñi ñu gis nag ci tànk yi ngeen taxawe loolu laa ñëwoon feddali ci kóllëre xalif bi waaye feddali ko ci kóllëre ñëpp ñi nga xamante ne njabootu nañ ci moom kon du ñu def lenn rek lu dul ñaanal luy dawlu gi yàlla yërëm ko te xaari ko aljanna ci weeru koor gu tedd gii ñu nekk te sëñ Amdi Xadi mi nga xamante ne yàlla teg na ko fi yàlla dëgëral tànkam may ko wér gu yaram ak gudd fan ba mu wéyal liggéey ci nu mu ko bëggee ànd ci njaboot gi yépp wax naa ko nag lépp loo xamante ne taxawaay la ci jàppalante ci diggante njaboot gi ak nguur gi dinañ ci taxaw ci wetam taxaw ñun ñëpp bootu ci gannaaw sëñ Muntaxa ci liggéey bu nga xamante ne sumb na ko te mu yaatu lool waaye doon njëriñ kese ngir liñ ci mën a matal niñ ko mën a gën a tabaxee mu sori rek ñu béy si suñu waar te di ko def nag ak mbégte gu rëy di ko def ci ciru doom di ko def ci ciru taalibe waaye di ko def tamit ci ciru président de la république nga xamante ne dañuy jàpp ne lëkkaloo ci diggante état ak këru diine yi lu ñu war a fësal la lu ñu war di ñongal la lu ñu war di rataxal la ci jookoo joo xamante ne bu ñuy jàppee côté bi ñiy jàppee côté bële ci diggante état ak këru diine yi bu ñu yëkkatee dinañ gis ne lu ñu tabax ci doomu aadama ñoom ñu wëlbatikuwaat ñu war a tabax réew mi nañ ci matal suñu yéene bu baax incha allah loolu moo taxoon bu ñëwee ñu defoon direction des affaires religieuses mu ngi def liggéey bu rafet ñu ngi wéyal organisation bi waaye incha allah li suñu yéene bu ko yàlla jàppale ñu matale ko di ngeen gis ne taxawaay gi war état war ko taxawu diine gi ñu lëkkaloo dinañ ci am ay jéego yu am solo te ñu yaakaar leen ci nag di leen ci xaar bu baax a baax te sax mënuñu leen xaar feneen ndax foofu lañu leen xame kon sant nañ yàlla bu baax ci gannaaw bu ñëwee fekk jàmm di ñaan yàlla tamit ñu bàyyi fi jàmm ju yàgg te sax dakk ngir taxawaay gi nga xamante ni ñëpp rafetlu nañ ko ñu mën ko wéer kon loolu moo nekkoon kàddu yi mu bëggoon yëkkati asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadul Basiru mu Sëriñ Abdou Khadir Mbacké moo ngi lay nuyu te di la ziare ci bis bi taxawaay bi rafet na lool ci kër Cheikh Ibra yàlla na yàgg li nu bëggut lu moom soxla woon lu moom waxtu bu ne rek yaa nu ko yët mooy ndigal kon noo ngi lay sant di la gërëm nu door a ñëw nag ci nuyu kilifa réew mi monsieur le président noo ngi lay nuyu di rafetlu sa tànk yi la tax a jóg ba ñëw fii tey ndax su fekkoon ni dangaa yem ci sëñ Muntaxa jaale ko it sëñam ni dara du ko ci naqare ndax da xam ne def nga lépp waaye nag mu ñor la ak mu métti la ni mu nu méttee xam ne lii lu métti la ndax du naqar ndax jëfi suñu borom kenn